wa cheikhuna sunu sëriñ al junaydu te mooy al junaydu wa bunul qasim ak ibnul qasim radiya yal na doolee gërëm an xuma walis ñoom ñaar ilahul alami burub mbindeef yi kilaaxuma képp ñoom ñaar sa alahoo laajoon na ko fi naw mi ci ay nelaw xan xaalihi walis mbiram baadu xiyaaril xawmi lenn ci tànnee fi nit ñi fa qaala mu ne lam yabqa desut la naa ñeel nu mimmaa ci la nga xam ne zahara feeñoon na siwaaru kay xaatin ndare ay ràkka adam naa yooyu saxaloon nan leen fi saxaari ci njël max annama ànd ak naka la nga xam ne xum ñoom fii nekkoon nañ ca matalabul jalili mooy sàkku yàlla mi aji màgg fa ay nama kon ana la nga xam ne fii nekk na ca siwaahum ku bokkut ak ñoom min fudolin ci ay caaxaan al junaydu ku siiw la ba nee nañu yoon tasawuf buñ ko dee jàngale mu amu yoon ci moom la jaare ibnul qasim ku siiw la ci fiqhu malik dafa mel ne su malik jàllee ci ngiram mi moom moo ci sës ñaar ñi nag gannaaw bañ génnee àdduna ku ci nekk waa ju baax dafa gént gis la laaj la waaw ba xam noo def nag foofu ci àllaaxira ku ci nekk tontu ne la ngeen gisoon day nu di ko yëngatu ci xeeti gëstu xam-xam yooyu nga xam ne day nekk gëstu yu sew a sew ñu di ko tënk di ko leeral ñu ne yooyu day seet na mu seet waaye lañ ca foogoon ci njariñ amu ca la am njariñ dëgg-dëgg daal mooy lan daan def bu guddee nu yeewu jóg julli ay ràkka ba tey nee nañu Abu Hanifa gannaaw ba mu génnee àdduna dañoo gént gis ko ci ay nelaw ne ko waaw lu la yàlla def mu ne baal na ma ñu ne ko xanaa ci xam-xam bu bari bi la mu ne ah déedéet xam-xam moom daa bari ay sart yu baree bari yoo xam ne bu ci amut néewaana boroom xam-xam ba mucc daanaka daal la ngeen xamoon lépp ma daa ko génne ci xam-xam yu sew a sew yu jana jan bi ma agsee fii daa mel ne ëppand rek la bu ñu sànni mu tasaaroo ay ràkk yu ma daa julli daal bu njëlee moom rek moom laa gis mu ëpp njariñ mu ne nag ñoom ñaar ñii ak ñeneen ñi baax ñi mel ne ñoom nga xam ne wuti yàlla dong lañ xamoon ci ñoom bañ fi nekkee su fekkee ñoo mujj wax loolu waaw keneen moom nu muy def keneen koo xam ne moom daanaka daa sëggan ci ay caaxaan rek moom nu muy def ak lu muy wax lu néew a néew la ñu gént gis boroom xam-xam bu génn àdduna laaj ko mu ne yàlla jégal na ma ñu ne ko curum la jégale mu ne xam-xam loolu daal lu néew a néew la ndax xam-xam ci boppam day bari ay sart yu tax kooka jariñu ca bari itam yu ko mën a gàllankoor ba du ca jariñu fa in ajasta ndeem lott nga xan qiyaamin walis taxaw wa siyaamin ak koor fi layli ci guddi wan nahaari ak bëccëg ma fi'lil xaraami ànd ak def aji araam walam tatub te tuuboo bi tarki ca bàyyi ga wan nadaamati ak réccu ga fa anta kon yow mahrumun ku ñu xañ nga la dal xiyaamati fa bis penc su fekkee ne doo di woor bëccëg doo di julli guddi boole ca nag sëgg ci def lu araam kon day na nga fexe ba gaaw réccu tuub dellu ci lu baax te farlu ca boo ko deful rek boo taxawee bis penc doo am dara ci aw yiw te yaa xañ sa bopp wa man yutil ku yàggal xunaa fii qiyaamal layli taxaw guddi yaxun kon wayaf alayhi ci moom toolu yawmil xawli yàggaayu bisub tiit ma bu fekkee ne da nga di julli ci guddi julli gu yàgg yàgg yow de bu ëllëgee boo dekkee ba taxaw bis penc da nga bokk ci ñi nga xam ne bis ba day gàtt ci ñoom lool duñ yëg yàggaay ba mbaa dara ca tiiswaag tiit ma ndax addis ba nee na bis penc li mu yàgg-yàgg am na ñoo xam ne day toll na ci ñoom rek diir bu ñuy jullee julli farata ku gëm yàlla dëgg-dëgg noonu lay gàtte ci moom
in tuhyi dem na nga dundal laylatan guddi bi zikri rabbika ci tuddu sa borom tusbih kon nga xey ka yawmi waladatka niki bis bum la juré ummuka sa ndey guddi go dundal ci tuddu yalla mo xam da nga doon julli mo xam da nga doon jang alquran ba ngay sikkar bu ba sété da ngay melne bala sa yaay juré deseto dara ci bakar amma allazi ndal la nga xamne muyassirun aj yombal la la ho ñeel julli guddi sababan mbir mu muy sabab fa qillatul akli modi neew lek wa qillatu tahabi ak neew ciona ci beccëg bi wa hadamu dhunubi ak ñak ay bakar bi nahar ci beccëg wa kathratil haji ak ñaka bari ay soxla li ghayril bari jëm ci kudul aji bind ci muy yalla day wax yi nga xamne mo lay yombalal nga julli guddi mu ne bokku na ca ngay neewul sak lek mom bu bare faaw rek naan bari nelaw bari te kon do meuna julli guddi ngay neewul sa ciona itam ci beccëk bu fekke da ngay ab liggéey kat son ci beccëk bi faaw rek bu guddé nga nelaw bu dé ko mënta ñak liggéey non nak liggéey bi ak jaamu yalla la ci kaw nak bu rafet ci yene fas yene am lu lew ba delo ko ci yalla ku mel nonu bu liggéey ci bëccëg ba son itam bu guddé rek say bobu nelaw noppalu waye nak ku amut liggéey bu muy liggéey ci bëccëg bi bu koy taxa son mom na jema julli ci guddi ga bokk na ci li tax itam nga mëna julli guddi nga fexé ba di ñewal def lu yalla ayé manam fexé ba say bakkar ñew ci xeyit ba baña bari ay soxlay aduna mu dal lay wax nak bakkar yi bari ni mu lay xagne taxaw guddi ak bari soxlay aduna yi ni mu lay xagne ak teewlu bo taxawon tam di jema julli id ngir ad-dunubu bakkar ya torifu darañu joxe wa darañu sabab al-qasawata wa qol kama madha naka moy won wato jibu tañi waral ash-shaqawata texedi summa tahulu top darañu digale bayna ko digantem wa bayna asbabi rahmatin ak digante sababi yermande wuqina yalna fegalefnu haynan alkande bakari bu bare day tax xol bi du bëgg jëm ci lu baax su ko defé bakari dox digënté mak sababu yermande yalla yi rawantina julli guddi gogulé wa qala waxna shaykhuna sunu serigne al hakim kay aji xam hikam at-tawri te moy sufyan at-tawri jazaahu yalla nako fay mawlana sunu borom jazaa al khairi payuk yiw ni haramtu xagne fon nama an aqoma ma taxaw fi layali ci guddiya khamsata ashhurin juroom weer halat tawali ci ak toftalo min ajli zambin ngir bakar wahid bu ben fasu ila talajef ko an walis bakar bobu fa qalat mu wax ne qad ra'aytu gisonna rajulan way min ar-rijali ci gorña wax wa mbir mom fil bukaay nek na ci ay joy faxutuma wax fi nafsi ci sama xel ne zaki day murayin aji ngistal la haza li boko gisee moy li anna sharra ngir naka aywa yaddu day wote abaran faaw li sharri jëm ci ay wal khayru yu itam day wote li khayrin jëm ci aw yu in bada ndem feñna qalilu kullin ajine kep minhuma ci ñom ñaar yaddu day wote ila kathirihi jëm ci aji barem ja kon fala takun bul nek muqallilan di aji neewal moy di aji xeeb kenn ci ñom ñaar limu waxon ne bakkar day tax xol bi wow dox digante jambi ak sababu yermande yalla da ko message ku ñu wax sufyan ak tawri moy ko rañiku ku siiw
neena dara julli guddi waaye am na juróom weer yoo xam daa tegaloo mënta fexe rek ba julli guddi ndax benn bakkaar doom boo xam ne moom la defoon. ñu ne ko ban la mu ne damaa gisoon benn waay muy jooy ma wax ci saa xel ne kii day ngistal rek waxu ko ci làmmiñam ci xelam rek la ko wax waaye ku toll ni moom dañ koy jàppe bakkaar lu mu tuuti tuuti. mu ne li waral loolu mooy lu bon lu ne foo ko fekk day ñoddi jaam bi jëme ko ci lu bon kon man nga ne lu bon lu ne day ñoddi yeneen yu bon a bon yu bare bare. aw it mooy lu baax it noonu la day ñoddi jaam bi jëme ko ci aw yiw man nga ne aw it day ñoddi yeneen yiw yu bare bare. mu daldi daaneele ne aw ay maanaam lu baaxut ak yiw te mooy lu baax bu ci xeeb dara ndax loo ci gis mu tuutee tuuti ba nga xeeb ko it dan la yóbbu ca la bare bari yóbbu la ci la gën a bari. lu baaxut soo ko xeebee ba tax nga laal ko dan la ñoddi yóbbu la ci ay wu ko ëpp ay woowee yóbbu la ci yeneen ba ay ya gën a bari. ay itam bu ci xew wenn ba ne duma ko def akay def ko rek ndax lu mu néew boo ko defee te yàlla tax da lay ñoddi jëmale ci lu baax loolee jëmale ci leneen lu baax lu wuti rek yi tuuti woowee ñoddil la ay yu bare bare bare. waqila waxees na ne laa yafootu du raw xabdar rabbi jaamu buur ba jamaaxatun mbooloo illaa bi fi'li zambi ndara ci def bakkaar. mu ne nee nañu ab jaam saa yoo gisee julli mbooloo raw ko rek ñàkkul bakkaar ba mu def ba yàlla nattoo ko xañ ko julli mbooloo ga. lu mel noonu waxoon nañ ko ci gannaaw. wa inna lihtilaama naka gént fi layaali ci guddi ya xuqubatullahi mbugaluk yàlla xala rijaali ci góor ña. xultu ma wax ne si waxtilaami ahlil badri ndara géntug ñooñ badar anhum yaa ngi nekk ci ñoom ridar rahmaani ngërëmal aji yërëme ji ku la dëxrin ci bépp jamono. fa innahu naka moom day bushaaratu rahmaani mbégum aji yërëme ji la wa rafxu axwaalin ak yëkkati ay mbir maxal ahsaani ànd ak ay njàqare. nelaw bay gént moom dafa amuk teqale bu dee gént yu baax waaju baax la ko yàlla yoon bu dee nitu kese moom mën naa génti caaxaan yooyu rek waaye yàlla moom bu tëddee ba gént amee janaaba sangu farata war ko na ko wóor ne ñekkul bakkaar bu mu def ba yàlla mbugale ko gént googee ba amee janaaba. lu may nag mu bokk ci waa ahlu badar ñu fekkoon badar moom na ko addis ba waxe suñ boroom da leen a ëttu ne leen def leen lu ngeen soob gannaaw tey duma leen jàppe dara. kon nag ku bokk ci waa ahlu badar moom bu géntoon ba amee janaaba itam dolli mbégte la dolli ay daraja rek la ak gën koo soril xeeti njàqare yi. fa kullu dambin bépp bakkaar yam na u dana tere aabidan aji jaamu min qiyaami leyli ci taxaw guddi fa saddiq na nga dëggal xawli sama wax. bakkaar lu mu néew néew rek mën naa tax ka daa jaamu yàlla du mën a jóg ci guddi gi jaamu yàlla ndax bakkaar baa koy yeew ba du mën a jóg. laakin namal axassu waaye ka gën a jagoo bi tasiiri ci ak jeexital fi xal bi mu'minin ci xolub aji gëm bi qawlil xiiri ci waxi tànneef ya ak lu xaraamin mooy lekk lu araam xak sa xillin te mooy safaanut lekk lu lew fa yuqaalu def na wax ne
yusiru dana jeexital mbaa dana ëffal alxalaalu ajilaw fi tasfiyatil qalbi ci sellal xol ba bi mu nee bàkkaar bu ne man naa tax jaamukatu yàlla bi du mën a julli guddi mu ne la ca raw nag mooy lekk lu araam moom li mën a yàq ab xol ba tey koo jaamu yàlla tey ko julli guddi moom dara melu na mooy safaanub lekk lu lew moom boo ko dee jëfandikoo faw rek ngay jëf ju sell ju baax lekk lu lew moom day sellal sa xol jëmale sa xol ci lu baax la yàlla gërëm waxeef na ne kam lu bari min aklatin ci ak lekk xadd mën a at tere na minal xiyaami ci taxaw laylatin ci guddi fa xasara te mu pertuloo boroom mu ne nee nañu baraana lekk gu waay lekk te fekk muy lekk gu aay nga daal di koy xañ julli guddi daal koy xañ jiwu rëy waxi la waxees ne kam lu bari min nadratin ci ab xool xadd mën a xat tere na minal xiraati jàng ga li suurat ñi aw saar ba datoo feeñ na ba tey nee na lu bari jaam bi xool lu wërta xool rek yàlla xañ ko ca jàng alxuraan xam ne wenn saa sax du ko mën a tiimati di ko jàng di ko xool ci bëtam ndax lam xool ci bët ya lu araam nga xam ne kon bàkkaar moom yépp mata moyu ndax day xañ jaam bi ak topp ak lu baax di wowal xol bi ba du bëgg lu baax du ci jëm tumal bawaaxitu topp way yane ya lu wayan ci dara mooy la la ca yóbbu alqiyaami ci taxaw guddi min ha bokk na ci ñoom allasi li nga xam ne azkuru danaa ko tudd fi nizaami ci way wax yi nga xam ne ñoo lay yan ci julli guddi nee na ñoom laay bëgg a wax nii maanaam yi lay sawarloo ci julli guddi nee na moom lay bëgg a wax nii xirfaanu fadlihi xam ngëneelam la xalaa samaahi aayin ci dégg ay aaya wa axbaarin ak i xabar lil intifaaxi ngir jariñu ga xataa yu qawiya ba mu dëgëral rajaahoo yaakaaram nga ba ci jëkk mooy nga jàng ci alquran laay yi nga xam ne dañuy wax ngëneelal julli guddi ak addis yi nga xam ne dañuy wax ngëneeli julli guddi yooyu boo ko jàngee day tax nga xemmem julli guddi sa yaakaar ci yàlla yaakaar ngëneelam ci boo defee julli guddi googu daal di gën a dolli ko kazaniki nii salaamatul qalbi mucc xol ba minal xiq bi ci ak noonoo wala coxor xusan nanga ko jàpp wa kulli bidaxatin ak bépp bidaa ba tey xol bu set wecc ci coxor mbaa kañaan mbaa xeetu bidaa dana dimbali boroom ci lépp lu baax rawante na julli guddi ndax bu xol bi setul moom da koy daal di xañ ba tey yu baax yu bari rawante na julli guddi wala xuruju te muy génne fa loola xumoomi zi dunya caaxaani yitte yi jële àdduna li wuru saqa ngir bu dee fi ko wërsëgale alxaboola nangu ga li am na dal xumoomi ngir naka boroom yitte àdduna yi in xaama ndeem taxaw na di julli it fala yakoonu du nekk fikruhu xalaatam nga wala talaa ak doonte jàngoon na jëxëran ci ak bëral fi xarimaa ci lu dul la nga xam ne ahammahu yitteel na ko laa fi salaati dir mu nekk ci julli ga fa xallil na nga néewal alxumooma yitte ya wax zarate nga wattandiku alfawaata faat ga yene boo bëggee itam boo dee julli guddi ga baax te ràññi ko dangay fexe ba ñëwal sa soxlay àdduna ndax boo xasee bari yitte àdduna boo jógoon ba taxaw ba julli it sa xel day nekk ci yitte yu bari ya waaye du nekk ci julli ga ngay julli kon nag del jéem a néewal sa yitte àdduna ndax nga mën a julli gu ànd ko teewlu wa kullu man képp koo xam ne xadd taxal dara gàntal na alayhi ci moom xiyaamu jaw fi layli
taxaw bir guddi ga min ajil kara ngir nga meen fal yatta nafal nay nafila ba'da fardil maghribi ci gannaaw faratay timis wa ba'da an salla ak gannaaw ba mu jullee al isha ge yu fab kon def na ko yool tuma yaqumu top dana jóg qabla subhin ci njëkk suba bi ci tihaadin ànd ak farlu laa yudrikanuhu bu mu ko jot asubhu suba wax wa te fekk na moom firruqaadi nekk na ci ay nelaw koo xam ne mënuta julli guddi waaye la ko waral nag mooy daa bari ay nelaw kon day fexe ba gannaaw bu jullee timis ba salmal mu baril ay naafilaam gannaaw bu jullee gee itam balaa tëdd baril ay naafilaam ba noppi nag fexe ba teel a yeewu nga xam ne bala ñëw salaatu rek dana fekk mu yeewu ab diir tumma yaqumu topp dana jóg ba'dahu ci gannaawam bi tarafay nahaarihi ci yaari cati bëccëgam wala ci yaari wàlli bëccëgam fajtahi danna na nga farlu yaa aw xay yow samas mbokk ndagam daal bari na ay nelaw ba du mën a julli guddi bu defee nee ñu ko wax ba noppi na ci boole suba ngoon mu farlu ci lépp lu baax gannaaw julli suba na farlu ci tudd yàlla ak ñaan ak jégalu bu amee wird di ko def bu naafila daganee nag mooy jant bi fenk na ba yëkkati ku lu mat 3 meetar kon su ko neexee baril ay naafila yi julli gannaaw takkusaan it muy ngoon gi bu xasee salmal takkusaan dañuy aaye naafila waaye mën naa baril nag wird yi ak ñaan yeeg yu demee noonu wa in yakun dem dana nekk zalika loolee daa taxadurin di boroomuk gàntal xale yi ci moom filleeli ci guddi li ajuli darari ngir lor yaqum kon mu jóg bi qadri arbaxi rakxaati ci kem 4 rakka filleeli ci guddi aw miqdaari xal bishaati wala kem ratt ab gàtt mooy kama jaa naka la dikkee bi ci loolu xadiisul mursali hadiisub kañu yónni alayhi yàlla na doole nekk ci moom aska salawaatil mursili gën jaa selli terali aji yónnee ja su fekkee ne nag daa amee ngànt loo xam ne mënta julli guddi julli gu yàgg ni ki wéradi kon day jiyam su fekkee mën na sax 4 rakka doon ko xeeb wala sax bu mënee taxaw julli lu tolloog boo doon rat ab gàtt na ngir bay gàtte lu toll noonu sax bu ko mënee taxaw julli ba mu ko xeeb hadis ba moo wax ne kii taxaw di julli bu taxawaay ba gàttoon ba tolloog diir ba ñu rate ab gàtt it teewul rek ba mu ko xeeb moo tax mu ne ni ko hadis ba indee mu ñaanal nag ki wax hadis bi mu yonante bi yàlla dolli ko ay teraangaam ya gën a sell wa in taxadara ndem gàntal na faraka xataani kon 2 rakka faqat dong bila zayd julul ak dolli wala nuqsaan du caageenu wàññi su fekkee amee na ngànt ni ki am wéradi goo xam ne taxaw julli lu tolloog 4 rakka sax mbaa lu tolloog diir ba ñu rate ab gàtt sax mënu ko na jéem ba xam dana mën a julli 2 rakkaam déet 2 rakka dong bu mu ko xeeb wa in taxadara ndem gàntal na xale ci moom qaxada mu jekki mustaqbilal qiblati bi mu aj julli xibla yadduxoo di ñaan assamada yàlla kañ julli ci aajo ay limu ci namu saaxatan 1 waxtu muftakiran bi mu aji xalaat wala bukuru tamit tudd yàlla do nabdo tijaahin ci du tëdd misla maytin kem ab néew yuqbaru ba def ko sol ci bàmmeel su ko tawat ji jàppee ba nga xamee ne taxaw julli 2 rakk sax mënu ko kon su fekkee mën naa jóg toog na jóg toog bu fekkee mën naa julli gàtturu baax na bu fekkee toog rek la man mu toog nag julli xibla di ñaan yàlla boromam di xalaat ci mbirum boromam waaye bu mu tëdd rek
mel ni ab néew na jéem rek toog di tudd yàlla bu mu ko xeeb fa kullu man képp koo xam ne iddaha woote na xubba ilaahihi sopp buram ba wa yarqudu tamit nelaw allayaali guddiya maxan boole seen anhu walis ko fa kaazibun kon aji fen la kama salaamu nit nga xamee ne yàlla mi aji mucc ci ayub aw xaa wax yu woon na ko li daawooda jëm ci daawooda alayhim yàlla nekk ci ñoom yonante yépp assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli woolu ku ne man day dama sopp yàlla ba noppi yàlla jëralu ko yàq ay nelawam xam ne bu guddee day nelaw rek waaye du jóg di yàlle boroomam ci julleeg lu ko nuru kon kooku lam wax amut la muy woote ci ak sopp yàlla du dëgg ndax bu doon dëgg yàlla jaral ko yàq ay nelawam te yàlla waxoon na ko Daawud ne ko ku wax ne sopp nga ma jaral la nga yàq say nelaw waaye ku ma sopp te jaral ma ko yàq ay nelawam kon la wax ca sopp ga daa wérut wa minhu bokk na ci xëtt teggiin fi xikaayatil axbaari ci nettalik fóore ya mujarradul inkaari lu ñu rafleeli ak weddi wa atidaarin akuk dogal ngant bokk na ci xëtt teggiin jekki-jekki daal di weddi dara ci shariha te fekkul nga peeg mboolem xam-xami shariha ndax yax yi ñëw ci alquran ak hadis ñu leen di sukkandikoo dañuy faral di yenu dañuy faral di ëmb ay anam yu bare bare nee nañu sharia yàlla ko yaatal manees na ne am na ñetti téeméeri yoon ak fukk yoo xam ne yoon wu ca jaam bi jaar rek yàlla dugal ko àjjana su fekkee nag yàlla xamal na la yoon yooyu yépp nag nga gis loo xam ne juyoo na ak ñoom nag kon na nga weddi li ñu wax mujarradul inkaar maanaam jekki-jekki rek weddi dara di nga dara ci sharia loo xam ne àndoo caag xam gu wér ak yéene ju sell loolu lañu wax ne xëtt teggin la daa tudd al inkaar al mujarradu min an niya ihtirazan xam man qasada bi inkaarihi nusrata shara ñoom dañuy wax ne iyaaka wal mubaadarata ila al inkaar illa ida ahatta bi jamihi turuqi shariha wa sharihatu jaat ala 10 طريقة ليست منها طريقة يلقى العبد فيها ربه إلا أدخله الجنة فإن كنت عارفا بجميع هذه الطرق فلك الإنكار وإلا فالتسليم أولى لك dogal ngant ge mom man na nek xat teggin ndax man na def lu wërta def mba mu bayyi lu warona def ba nopi nak reuy ak fonk bopam bañ ko ko wax dara bañ ko ko wañi dara jam tax mu daldi lay ne nangam kat nangamate ma def ko mba nangale mo ton def kat nangama tax ma def ko fekk na walu bakanam dong la waye ci deug deug lolé mu bayyi te waru ko na bayyi manan nako def lolé mu def te waru ko na def manan nako bayyi waye légui dana joxe ngant nak wone ne nangam rek tax de defuma lé ba ma def lé lolu xat teggin la ndé sax bu fekkee da am ngant deug deug mom wax ngant la dara neku ci rawante na bu ko séqé ko xamné wax ko ngant la sax man naam sax mu jéggal ko yoy jamono wax ga ngant du xat sharia ndax am na ñoo xamné bu dé ñooma bo waxé sa ngant ba mu lérit du tax sax ñu nangu ngant la motax mu tuddu
mujarradul ihtidaar lima fihi min hazzi nafsi wal kibri wa taskiyati nafsi li bara'atiha min an-naqs bi khilafi al-hudri ghayr al-mujarrad fa innahu ma'murun bih idh tarkuhu mujibun lil hadawa li anna minhum man ya'tadiru ilayhi akhuhu wala yaqbalu hudra wa ahra in lam ya'tadir ilayhi wa minhu bokna ci xat teggin zinatun waajtaay maxat taqarrubi ànd ak jegeñlu maanaam ànd ak bëgg a jege yu umara i ñeel buuri àdduna yi liqtinaa sil mansibi ngir rëbbu daraja ab taalibe wala nitu yàlla kenn sañu cee jekk rek waajtaayu àdduna ngir rek àddunay kese